أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ëtt bi mbokki Mbawar TV mbokki jullit yi dellu saa di leen nuyu di leen siyaare di leen bal àq te di leen bal àq di ñaan saa borom mi nga xam ne mooy ak njéggal te kum jéggal nga am ak njéggal yàlla nañu boole jéggal ci barke weeru koor wi nu nekk. tey nag ñu fas yéene di leen waxoon leen ngëm juróom benn la waxoon leen ko ca malaayika yi daa war a bokk ñu war a gëm ca malaayika moom am na wuteeg doomu aadama ndax malaayika du lekk du naan te du dem ginnaaw kër du dem wanag du tuur ndox moo tax mu ne la amal malaayikatu ilaahi amal malaayikatu déet malaayika yi fal imaanu ngëm biim ñoom oo moom tas jox mooy dëggal ixaan ak wóor mu ne jullit bi daal moom war na ci moom mu gëm malaayika yi gëm gu wóor gëm gu dëggu te wóor mu ne ba àndahum na ko ñoom malaayika yooyu laa sàkk déet sikki sàkk mawjuudu naa ñu amal leen malaayika daal moom nga gëm ni moom ñu am lañu nga bañ ci am benn sikki sàkk xam ni malaayika moom ñu yàlla bind lañu summa maxsuumunaa topp ñu musal leen mina sunubi ci bàkkaar malaayika amul bàkkaar yàlla moo leen musal ci ay bàkkaar wa annahum naka ñoom malaayika yooyu laay taxawatuunaa duñu xaayit maanaam duñu dem ginnaaw kër duñu dem wanag wala yabuluunaa te duñu saw mutahharunaa ñu laabal la malaayika du dem ginnaaw kër du tur ndox ñu laabal lañu mun laysat malaayikul ilaahi déet malaayika yàlla yi yaxkuluna ñuy lekk comme dalaa waxoon ne duñ dem ginnaaw kër te kii lekk mooy gëm ginnaaw kër te ñoom du lekk kon duñ dem ginnaaw kër ndax lekkuñu mun a alayhimu yal na nekk ñoom assalaamu jàmm ñoom ñëpp rek yal na yàlla dal ci ñoom jàmm laysa yasrabuuna déet ñuy naan malaayika comme dañ la woon du tuur ndox te kuy naan mooy ku tuur ndox te malaayika du naan kon du tuur ndox mu ni bal li fi nekk dey hum ñoom xibaadun ay jaam lañu mukramuuna yu ñu teral sarmada faw ñoom daal malaayika yooyu jaam yàlla leen loo xam ne yàlla daal moom moo leen teral ba faw wal kullu minhum képp kenn ci ñoom malaayika yooyu lay sa yax si déet mi mooy as samara kilifa ga te mooy yàlla mi nga xam ni moom la ñëpp jublu ci ay aajo malaayika yi daal ñoom ñëpp ku mu ci ñoom rek doo mooy yàlla waaw waaye wal kullu képp kenn ci ñoom it yafaal dana def àll si la nga xam ni xat umiraa digaleef na ko bii ci moom waxaadoo wamat na lii ñeel ma bi am min ci góolute bu saraa mbégte nee na yàlla moomu nag moo wamatal mbégte la koy motale way wa annahum naka ñoom malaayika yi xalaqahum bind na leen min nuuri rabbuhum ci leer seen borom albaax yi aji des yàlla moom yi nga xam ne daal moo aji des ci moom moo bind malaayika yi ci leeram bilaa takk diir yi ci lul nax mu ni tasbihu rabbihim sabbal seen borom woo moom
sharaab mooy seen naan sàbbaa gi ni sàbbaal di ko sàbbaal yàlla mooy seen naan kon dañoo sell moo tax duñ tuur ndox duñ demoo nag mooy duñ tuur ndox it mu ne tasbihu rabbihim wa sharaab mooy seen naan dam leer lanu waaye taqdiisu seenug sellal ataxaamu mooy seen ñam sellal gi ni sellal yàlla suñ borom mooy seen ñam waaw moo tax mu ne taqdiisu seenug sellal taam mooy seen laa tartaabu déet ngeen di toftale déet sikki sàkk laa tartaabu bu leen sikki sàkk amu ci kon tey loolu ne andi loon ci buntu malaayka yi ci li taxañ ni maanaam jub na rek nga xam ni sunu borom subhaanahu wa taala moom loola moo ko jubal ci kàttanam waaye du ci dëngit ngeen xam ni ndongo lu doon jéemantu rek moo doon jéemantu di wàcc foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu rabbi allahumma sallimni abadu min ramadan wa kfini kulla nakadu wa salliman ramadan bi tamam